السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك ربي. أي جنبه. الحمد لله ناس جنب. ما جنبه هي مريها. حياك المولى. Kalau magal ah, Dego, saya magal. sobe borom tuwa. Borom Tuuba lan moo koy soob ci sa magal ak bañ a magal am na lu ko ciy soob. Loolu sa yoon nekku si, loolu sa yoon nekku si. waaw dafa war a gaañ dañuy waxtaan rek. Yow taa moo tax ma wax la sa yoon nekku si. waaw non bul mënoo yéeg fii ma lay laaj naan sa newu ci yow yaa fi yéeg ko. Déedéet. non yow yaa fi yéeg. Da ngay dugg foo xaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay da ko ne macha allahu wa shi'ta bu soobee yàlla ak yow. Yonent bi ñaar anam bi changé mu ne ko ajaaltani lillahi niddan ndax danga maa bëgg a dem la ak yàlla mu ne ko qul wax na macha allahu wahdahu bu soobee yàlla moom dong. léegi li nga def moo gën a garaaw yow da ngaa bàyyi sax yàlla nga ne bu soobee sëriñ bi mu bokkaale bu mag la sëriñ bi amul lu ko soob xamul suba ba xam yow da ngay dund wala doo dund ah ok tëm nga moo gën ci yow de sax da nga màggal bu baax. bokk yi envoyé leen kii bi 33 bi dana ca fajar lay doon am benn leb ko jox ma màggal farata la wala sunna mën naa laa poser question. non xaaral yow yaa da ngay màggal man maa la posé question nga màggal farata la wala sunna tontu ay ku bind leneen lu dul 33 muté leen ko naa màggal farata la wala sunna mani ah xam nga lu tax ma yéeg ci live bi laa wax lu tax nga yëg ci live bi mooy bëgg laa poser question. waaw man maa posé sama question maa yor sama live nga nag may posé question déet ça va tontu sama laaj waaw man loolu moo tax ma yéeg fi loolu moo tax ma yéeg fi non man dama am ay question quoi man maay posé ay question yéen ñii di màggal yow bu ngeen indi ñu dalil bi wane ni màggal farata la wala sunna ngeen teg dara suñu loxo yow damaa kontaan ci yow fi mu toon ci live bi nga def nii xam nga na ma tama kontaan ci mooy yow ba nga dalee wax dafa yàgg lool te yow li nga bëgg mu saafarawu saafarawut waaw ci loolu laa kontaan yow daal bañ saafaru déedéet bañ saafaru déedéet ñan ñoo màggali woon daaw te ren màggali wuñu taalal leen sa loxo wala ñu màggali woon ñaari at ci ginnaaw te ren màggali wuñu te ñu nekk fii joxoñ leen bàyyi li ngay wax sa waay la illa bés bu dem ba tere waaw Zeynab nee na maa ngi noonu tàllal loxo rek Black Sey maa ngi noonu Fatima Alfaru nooneem Samba Sunna ah sa waay Umu Albani aha xarab léegi mënu montage alquran loolu lay wax de montage la salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Pikir user Modou Fall soxna sopp nabi Maaj Prime aha Njaay Lamzo Fatima Rasoul Mohamad Ka Khalil Ibrahim Seydina Omar Njaay oustaz baa ngi yu bëri Lamzo baa ngi yu bëri sax baa ngaa yu bëri kay Jóob bébé daaru parce que wanteere gaaw quoi fat lay def naam ade beneen user buuba Cheikh Sidi Mohamad gas xamalan waaw doomu lan Fat Jàmm Zeynab je suis Ndey Jom ah sa waay Njaay ah am na njëriñ wala amul njëriñ salaamaaleykum wa rahmatullah. déet Saxir ubbil micro bi même Saxir man Saxir kay de jaar naa lépp jàmm. aca sant yàlla dangay màggal allo dangay màggal oui màggal Tuubaa màggal waaw incha allah rabbi bu ñu yàgg dégguma yow moom incha allah màggal farata la wala alors
oh yow li nga wax ni moo lan ay la farata question la dëggi farata nga ne farata wala sunna dëggi farata. waaw ok luy farata léegi pour ñu xam ne màggal farata la wax ma luy farata. semi yow moom daanaka xam nga su lu mu dugal sa live bi nii non dañuy waxtaan gars da yi ngay wax joo xam ne maam kenn du mën a comprendre ah ba ñu mën a comprendre ah mais man dama bëgg a màggal du bëgg xam ndax màggal farata la bu fekkee farata la ma dem ma lay laaj ba xam màggal farata la wala sunna. la nga wax si biir wax ni baan ay ku màggali woon daaw màggali ren yëgit sa loxo yu mel noonu genre wax yooyu noonu. non waa ji moo ne si lii si nga dëkk si lii nii si nga dëkk. ah garaaw leen tontu ba nga dina wax dafa yàgg te lañ la waa ji wax lu wér la te li nga bëgg mu faju du mos a faju da ngay bëgg dañuy màggali nga bañ dañuy màggali. ok coolu léegi màggal farata la wala sunna. loolu daal moo wax ni màggal moom ku bëgg màggal yi màggal ku bëgg màggal yi màggal farata dëgg farata. lamp baax na Cheikhouna. waaw. ziar. jalo ziar. maa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér. naka neex ma yi. ñu ngi sant yàlla. taay safar gi la ñu nekk moo tax faa mu utiliser langage safar bi quoi naka neex ma yi naka xéwal yi. mais sa waaj da ngay màggal ah. incha allah. màggal farata la wala sunna. farata la. farata. waaw. lan mooy farata. julli. ah julli jaamu yàlla. màggal joxe comme asaka. julli farata la comme julli. da ngay laaj farata wala laaju farata. waaw damay laaj luy farata. may ma àggale. waaw. julli la. julli. jaamu yàlla. aha. joxe asaka. aha. ak sant yàlla. aha. leen loo ci xamut. leen loo ci xamut. ok léegi julli boo ko defee da ngay am tiyaaba. waaw. boo ko bàyyee. ñu bindal la bàkkaar. ok màggal ku ko def da ngay am. da ngay am yiw. ku ko bàyyi. ku ko bàyyi. aha yow laay laaj. ku ko bàyyi. waaw tontu. ku ko bàyyi. yow laay laaj. ku bàyyi màggal loo ci fekk. déet yow kay leen ku bàyyi julli bàkkaar léegi ku bàyyi màggal. bàyyi. ah. ku bàyyi màggal. ku bàyyi màggal looy am. màggal suñu Bàmba gi. waaw. nga laaj ba xam ku ko bàyyi. waaw. ah. waaw ku demul. da ngay laaj ku demul màggal looy am. ku demul màggal looy am. ah. ku demul màggal yow la intérêt ñun suñu yoon nekk si. Alpha. waay sa waay. sa waay ñeme ko bokk ñeme ko bokk sa waay doo ko ñeme. wàcc na. marto bi moo diis. ñii ah xam nga moo leen dal. nee na ku bàyyi màggal bàyyi bamba ji. waa ji daj dama quoi. nee na ku bàyyi màggal bàyyi bamba ji quoi bamba ji. comme nee na comme julli bu mu nee julli bu dee da ngay def tiyaaba soo bàyyi da ngay am bàkkaar mais bu ñëw ci màggal bi Moussa dafa kii rek daa kii rek daa waaf rek mais sinon dafa nar a wax ni ku bàyyi màggal bàyyi am da ngay am bàkkaar de te daa waaf rek. non waxu ko de hésité na ma sonn. waa ji amul quoi. maaleykum salaam Acha. waaleykum salaam. waa dara bi yaa koy daaj. waaw man damaa amoon lu ma bëggoon a laajte rek. bisimilah ko fi laaj. man sa gaa duma murit Tijaan laa. ah Tijaan. taalibe Cheikh laa mais dama bëggoon a xam lu tax ngeen ne buñ màggali.
màggal saxul si diine. ah mais man ci li ma dégg ci li ma dégg salaamaaleykum. Sëriñ Tuubaa xam nga màggal kenn warul màggal kenn ku dul yàlla suñu borom dëgg yàlla kese lañ war a màggal dëgg mais Sëriñ Tuubaa man ci li ma dégg man ñu ne bi muy wax màggal daa wax ni pour dane salaamaaleykum. waaw bii yow sa waay pour nit ñi mobiliser wu ñëw màggalal ko yàlla suñu borom loolu moo tax nit ñi di dem Touba di ko màggalal yàlla suñu borom di fa jàng di fa joxe ay teraanga. mbaa yëg loolu dara nekk ci ma foog. mbaa yëg nga ni si diine amul benn bërëb bu ñu war a jógee dem di fa jaamu yàlla lu dul bërëb yi ma la bëgg limal nii makkatul mukarram mooy xaj bi ak masjid bu nekk Jérusalem ak beneen bi oustaz beneen mu tudd beneen ak beneen fan la ñetteel fan la oustaz. jumaa yonente bi. bu dul ñett yi si diine daganul benn jaamu yàlla nga koy déplacé la. kon Tiwaawan nag. yëpp ci yem. Tiwaawan ak Njaasaan ak Kawlax ak Tuuba ak yëpp ci yem. mais Tiwaawan dañuy feetu gàmmu jour juddu Seydina Muhammad. mais loolu daganul si diine. lu tax daganul ci diine. soo bëggee def ñoom salaam da ngay def boo bëggee def loolu da ngay woor si bisam si lundi ak jeudi da ngay woor nga yem ci képp nga def ñoom salaam lu mu def moom ngay def képp bul jox bul wàññi. Binta. lu tax màggal ak gàmmu yi xam nga tax mu xaram. da nga jàpp ne boo demee màggal wala gàmmu da nga am tiyaaba loolu nga jàpp. waaw parce que dama jàpp ni Sëriñ Tuubaa da ne ñëw leen màggalal ma yàlla ñëw leen màggalal ma pour yàlla moom waxul pour moom de mais pour yàlla. ok léegi yow da nga jàpp ni ku màggali wala ku gàmmu da nga am tiyaaba n'est-ce pas loolu nga jàpp. waaw. ok léegi pour nit ki am tiyaaba lii su ma ko defee am tiyaaba loolu kan moo koy ordonné kan lay ji kan la war a ji. suñu borom. ok léegi fan la borom bi ordonné nit ku dem màggal da nga am tiyaaba. waaw mais peut-être Sëriñ Tuuba cofeel gi mu am ci yàlla suñu borom moo tax mu def loolu rek. est-ce que Sëriñ Tuuba mooy ordonné ci diine wala yàlla mooy ordonné ci diine. xanaa yàlla suñu borom. kun fayakun looloo tax nag ñun ñu ne bidaa la parce que Sëriñ Tuuba amul di ordonné ci diine ji leneen loo xam ni yàlla ordonné wu ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ordonné wu ko ci. moo tax ñu ne la gàmmu bidaa la parce que gàmmu dañu gën a bëgg yonente bi mooy ñan leen gën a bëgg yonente bi. ku gën a bëgg yonente bi. ñan ñoo ñu gën a bëgg yonente bi. ah man de kenn du ma bëgg yonente bi cofeel gi am na ñu gën a bëgg yonente bi am na ñu gën mooy saxaaba yi n'est-ce pas. waaw. nga les compagnons du prophète saxaaba yi. ñooñu gën a bëgg yonente bi Aboubacar Umar Ousmane Ali. waaw loolu moom dëgg la. yonente boo fi jógee ñooñu gën a bëgg yoon gën ñu koo xam amul kenn si ñoom ku gàmmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisam dellu si na dañ ko feete te ñooñu gën a xam diine te la moo tax gàmmu nekk bidaa da nga ne yonente bi ñoomu jàngaloon am na lu ñu fàtte woon ci diine bi loo xam ne tiyaaba la léegi ñun ñi nga xam ne ñooy gàmmu ñun ñoo ko indi yonente bi da ko fàtte woon joxe da ko fàtte woon boole ci diine yi saxaaba yi Aboubacar Umar Ousmane dañoo fàtte woon am na lu manqué ci diine dañ ko cee fàtte woon def loolu moom moo tax ñu ne bidaa la parce que dangaa jaamoo yàlla loo xam ni amoo ci ndigalu yàlla amoo ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam chaque at takk dem Touba màggali chaque at jàpp ni boo demee da ngay am ci yàlla yaa ngi jaamoo yàlla loo xam ni yàlla jox la ci ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox la ci ndigal dañuy duur rek ñun dañuy taal suñuy oto sol gasoil ba fees jëm. ok yow xaaral gaañ xaaral rek yow channel quoi après boo bëggee saaga yow saaga channel boobu pare ndaw si est-ce que comprendre nga parce que yow da ngaa dem sàkku ji tiyaaba da nga dem wuti tiyaaba ci loo xam ne yàlla digle wu ko yonente bi sallallahu
leen diglewu ko. mais du Touba lu baax rek lañ fay def ndax ña fay dem noonu dañuy dem di ñaani di jàng di berneel moom sarax la. fan la diine digleen booy jaamu yàlla da ngaa war a tukki dem ba Touba sant fa yàlla jàng fa alxuraan ku tax mënoo jàng alxuraan sa néeg pourquoi da ngaa war a dem Touba chaque fois. mais yow Serigne Touba moom moo ne kaa leen màggalal ma yàlla. Serigne Touba amul droit de kaa leen ngeen jaamu. waaye am nañu droit waaye kaa leen sant le ma yàlla la wax ko. Serigne Touba amul droit di mais seetlu ngeen nit kuy saaga ngay wax muy saaga ni ngay coupé micro day mel ni benn mala quoi comme benn mala yooyu quoi. léegi Serigne Touba am. du ngeen waxkati di créer jaamu yàlla boo xamante ni. di créer diine lu bees loo xamante ni yorente bi diglewu ko Sëñ Tuubaa amul droit boobu kaay leen santale ma yàlla amul droit boobu amul droit kaay leen jaamule ma yàlla amul droit boobu amul droit di créer ci beneen jaamu yàlla naan leen def leen lii jaamu yàlla la ñoo leen def lii jaamu yàlla la te yàlla diglewu ko leen def sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko léegi boo doon julli tisbaar nga julli juróomi rakk sa julli baax na. waa léegi yow kon léegi ñii di def daara ñëw binta xaaral boo doon julli tisbaar nga julli 5 rakk sa julli baax na. déedéet. ah pourtant 5e rakk bi xanaa nekkul dangay jàng Fatiha tari saar. waaw mais suñu borom santaanewul lool 4 rakk la santaane. niki noonu nag boo demee màggal yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi julli si yorante bi mais suñu borom santaanewul lool chaque at nga def ko. niki noonu wax ko ci gàmmu. waaw mais man moom bu ma sañoon man duma man murid tiijaan laa mais genre nga bàyyi leen ñu bëgg a màggale. léegi li nga wax déet nga bàyyi leen ñu màggale. yàlla waxul lool yàlla dafa lu ñu bëgg a màggale nga bàyyi leen parce que tamit yàlla nee na yekku dina ku wal yeddina ku nekk gëmal gëm nga bàyyi ñeneen lakum diinukum waliya diin léegi saar bi naka la saar bi tàmbalee bind tàmbali saar bi wax lakum diinukum waliya diin saar bi naka la tàmbalee ok léegi xaaral ma wax la xam na la saar bi tàmbalee qul yaa ayyuhal kaafiruun laa tax budu maa tax budu naa xam na la wax waa xaaral waxal yéen yéefari yàlla foofu ñan lay waxal ñan la yàlla di waxal waaw waxal yéen yéefari voilà yàlla waxut ak jullit entre jullit yéefari la wax lakum diinukum waliya diin waaye waxul tijaan rek laayet bi lakum diinukum waliya diin waxul ibaadu bi ak murid bi lakum diinukum waliya diin xoolal yàlla fan la waxee saar bi nu mu tàmbalee qul yaa ayyuhal kaafiruun lakum diinukum waliya diin ñu ko moom mooy yéefari pas entre jullit ak jullit it maa ngi lay jëfal yàlla leeral sa dënn wala dëgg. waaw. barakallahu fiik. jërëjëf. yaa rabbi. cey yàlla ko yàlla dindi. waaleykum salaam sëñ naka na ko war. sant yaa ngi ci kaw. ok. seen xol mi ngi féex. sëñ na nga màggal ya. incha allah rabi soobee yàlla. man de sëñ dama doon bëggoon laaj dama bëgg a dox yéen lu dox seen diggante problème ak màggal. ah yaakaar naa leeral naa ko léegi de. yéen léegi ngeen ban problème ngeen ci am yéen. voilà problème bu ci am mooy. dafa am ñu ko jàppee diine. di ci sonn jàpp dañ ci ay yiw. te duñ ci am dara moo tax ñooñu faaw ñu taxaw leeralal leen. yow léegi fan nga teg ne duñ ci am dara. voilà mooy li ma expliqué léegi soxna si. déet loolu kat yow doonoo kiy joxe. kiy joxe dara doonoo ko. ah kuy joxe dara est-ce que dañ koo jagleel safar. kuy joxe dara dañ koo jagleel safar. kiy joxe dara mooy nañ ko sant. waaw est-ce que moom am na droit ne nañ ko sant moom. kiy joxe dara yàlla amul droit nañ ko sant. lan la joxe moom. kan moo joxe dara kiy joxe dara da nga ne yéen est-ce que di ngeen am dara ma ne kiy joxe dara yàlla mooy joxe dara n'est-ce pas. waaw moo joxe dara waaw. te moo ne nañ ko sant. waaw te ba lim def jaaree si doomu aadama da nga ko war a sant doomu aadama. waaw pourquoi pas nga yow ban dog nga am ci yàlla ba ñu ki dem màggal du ci am dara. ok. xam nga neel yow boo demul màggal doo ci am dara. waaw dama laaj xaaral mu ñëw ok
léegi bu fekkee màggal da nga jàpp nañ ci am yiw yiw moom suñ borom lay suñ borom lay jógee lépp lu def lu baax lépp julli ngay julli yow sa julli sa bopp sax bul defee da nga julli ba mu yegg am nga ci yiw da nga maa laaj doo bàyyi ma tontu waaw est-ce que sant yàlla dañ koo jagleel benn bis sant yàlla tout chaque jour la heure bu ko mënee heure chaque jour la heure bu sa nooy yéeg wàcc nga war sant yàlla pourquoi sant yàlla tànnal ko 18 safar tànnal ko ab bërëb loolu dafay gën a fës waaye tànnal ko loolu kese de 18 safar boobu dafay gën a fës yonente bi ñaata xare la gañe dama ne 18 safar dafay gën a fës fan la fës non fii la fës Sénégal la fës tout le monde kay foo koy tout le monde la foo dem fépp fës na fépp ñëpp xam nañ même nasaraan yi xam nañ waaw nasaraani ay concert lañ ko jàppee parce que Europe ngeen di dem di tëgg non ay fecc ak way da leen neex non yow yaa ko bëgg a jàppee loolu Europe lañu nekk problème yow léegi yow ban diine nga nekk man jullit laa bu gëm yàlla gëm yonente bi simple gën kat yonente bi nga gëm waaw déglu yéen boo leen ñëwee Europe 18 safar ngeen génn ci mbedd yi yuuxu laa ilaaha illallaah tëgg mais loolu lu mu gën a jege mooy lu tubaab bi bëgg mooy fecc dëgg la nga ne yow ban diine nga gëm nga ne tubaab waa xaar ma ñëw tubaab bi daa bëgg di bàyyeeku di fecc di woy mais bu leen gisee 18 safar ngeen génn ci bi di laa ilaaha illallaah di tëgg tubaab bi day jàpp ni lii dafa ànd ak moom lu mu gëm mooy fecc ak woy bàyyeeku comprendre waaw tubaab bi dafa jàpp ni lii ay fecc ak woy la jàppoo ko diine waaw loolu ba tey dëgg la mais yow ban diine nga gëm nga ne voilà man li ma gëm diine bu ma gëm diine l'islam moom laa gëm diine l'islam ci kan nga jokk yow ci kan nga jokk jokku ba ci kenn alxuraan laa jokk ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan lépp dëgg loolu dëgg la ñëpp si lañ jokk alxuraan voilà léegi yow mais yow sa jëm bopp yow ci lan nga wéeru ak yan nga wékku déggoo li ma wax fi ma wéeru mooy ci alxuraan ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam la fi yàlla wax yow loolu rek nga topp yow bien sûr loolu rek laa topp ma gëm nga ko n'est-ce pas bu baax a baax te doyloo bu baax a baax waaw wér na ñi nga xamante ne yow nii lañ gëm ak loo leen doyloo loolu pourquoi pas mu leen nangu loolu yow ok léegi ba lii ma doyloo alxuraan bi ma doyloo lan la alxuraan wax ci maandu man alxuraan lan la wax ci maandu man nii di dugg wàcce leen Fatima Alpha Fatima ñuuf micro ma Fatima waaye muy Baaba Maal nii dama ne man nee naa la ma li ma jokk mooy alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm nga alxuraan gëm nga ne alxuraan dëgg la gëm nga ko wala gëm nga ko gëm naa ko gëm nga ni tamit xam am na gëm nga ko yow yaa piano léegi man lii ma gëm est-ce que sikki saak am na ci man li ma gëm sikki saak am na ci